mais xamal moo jaaxal tamit foofu bala ñuy avancer. sa combat ak Sokh yéen ñaar da ngeen doon jekkonte. waaw léeg-léeg daf lay jekku ba war laa daan. waaw nga lijjanti ba génn ci. waaw léeg-léeg nga jekku ba war ko daan moom it mu lijjanti ba génn ci. ba kaaw bi ni mu ñëwee. lan moo waral moo lay wan ne ki man moo daan c'est-à-dire làmb dafay am. ah yow yaa man. maa ko wane. ah non moom nee na mënoo ko. non làmb nee na moo la man. làmb mbër mu nekk. dafay am combat bu méttee. combat bu métti laa la wax xam nga combat bu métti parce que des fois nga gis làmb. combat bi day ñëw rek kenn jekku kenn daan ka loolu day am mais dama ne la c'est-à-dire combat bu méttee ku si nekk da ngay am temps fort comme sport football. ni mu demee dafay am équipe boo xam ne dafay am benn temps boo xam ne dafay am temps fort. nga profité aussi def si li nga si def. am temps boo xam ne aussi da ngay xam ne yow jekkoo nga gérer ko te loolu yëpp dal na sama combat Sokh man bi ma ko jekkoo def naa ko te moom bi ma jekkoo mënuma ko def. waaye léegi bi mu la jekkoo nan nga lijjantee ba génn ci yow. non déggoo li ma la xam nga boo nekkee mbër. lan moo la ci génne lan moo la ci génne. non làmb du attaqué rek. man bi ma Sokh boo xoolee ba at bu sifflé mën nañ génnaat après combat yi image ñu wane ko lépp du début à la fin ñu bañ ci dagg dara man maa jógee fi ma taxaw fekki ka fi mu nekk. ah gis na ni que yow yaa ko fekki. maa ko attaqué def ko li ma koy def ci biir combat bi ma xam ne aussi man joxe naa te li ma joxe réussiragul. baal ma toog déglu ko bi ma ko dégloo aussi moom mu am temps fort am. si la ma attaqué def li muy def ma tenir ko jëlaat sama suuful def ko li ma koy def combat bi jeex. mais est-ce que pare nga pour boo génnee sa combat bi ndax dinañ ñu ngi dugg ak yow léegi. te maa ngi koy wax. ñuy fàttali ni moom mii di wa toog nii am na. c'est-à-dire bëgguma sax di ko wax. mais moom dafa wax moo tax may wax. moom bëreex moom ba léegi mosuma génn 2018 lañ bëre mosuma sax génne di wax lii ak lii moo xew ci combat bi Sokh bokk na si mbër yi gën a ragal ci làmba ji. ragal waaw parce que su waxul woon du ma wax xam nga lu tax may wax. li may wax nii wax naa ko ci benn non dama koy wax. wax naa ko ci benn interview te dama koy waxaat. li may wax nii bu amul yàlla bu ma daanati mbër ci làmb. Sokh dafa ragal. billaahi non biir géew ngay xam ku ragal ak ku ñeme. barki laa ilaha illallah. Sokh bi ñu dalantee dana wuy arbitre. li may wax nag bu dee amul yàlla bu ma daanati mbër ci làmb. catastrophe. li ma la wax ni man maa ko wax te li may wax ni moom xam na est-ce que gars yi dinañ la TikTok. non déggoo li ma la xanaa dinañ la Facebook dama ne li may wax nii. moom xam na man xam na barki daan na. aywa ñu taxaw foofu nag yaa ko tuddal sa bopp muy doomu dàngu est-ce que doomu dàngu dégg nga li mu wax dégg nga li mu la wax. non dégg naa ko. dégg nga bu baax li mu la wax. dégg naa ko bu baax. est-ce que doomu dàngu li mu la wax bi nga ko déggee def la benn effet parce que doomu dàngu ñun man c'était la première fois interview naa mbër bu nekk. mais musuma interview mbër mu wax lu wax du toll ni ji doomu dàngu wax ci yow ndax bu ma déggee nee na mbër yépp Sokh ko ci gën a ragal. bi ne rinkum dajale ni wuy arbitre. loolu nag ñett rek ñoo ci mën a indi lu leer muy yow arbitre bi ak doomu dàngu te doomu dàngu moom waat na ci carrière am ni yàlla bu mu daanati mbër. yow loolu nga wax parce que man bi ngeen sumee ko yéen ñaar. ma toog di reporter vraiment combat bu neex laa ko doon yaakaar effectivement combat bu neex la sax ndax bëre ngeen yéen ñaar. yéen ñaar ñëpp bëre ngeen mais doomu dàngu li mu wax lan nga ciy tontu yow. non wax ji moom wax dëgg fa neex yàlla. su ma si amee lenn lu ma naqari. te loolu naqari na mu trop. muy waat bi mu ci waat. waat bi mu ci waat. ni barki laa ilaha illallah su dee li may wax du dëgg. yàlla bu ma daanati ci mbër ci làmb. est-ce que loolu day prouver ni moom li mu wax dëgg la. waaw doomu dàngu. làmb jarul loolu. yow laay tontu. te du ma la wax lenn loo xam ne tey luy ñagas la wala lu ne di dégg di la xeeb wala benn affaire. mais dama la bëgg a xamal ni la ni làmb jarul loolu. laa ilaha illallah dafa foor. Seydina Muhammad du ay caaxaan. sallallahu alayhi wa sallam. tey am na ñoo xam ne toog nañ déglu wax ji vidéo yi sama téléphone ma la ko wonoon da ciy fees. partout dans le monde diaspora beeg ñëpp ku nekk di ma envoyé vidéo yi waaye yow li doomu daa nga wax man leen waxu mbër la. mais dama la bëgg a xamal ni la ni doomu jullit nga bu la làmb jaral yenn yi. làmb benn passe-temps la day jeex. gis nga ay Père Balla Gaye ay Mouhamed Ali jaar nañ fi. tey màgget nañ ñii suñu borom jël na leen ñii ñu ngi tëdd tawat. te nit ñee ngi jéem ci ñoom ay pexe. ñi tëdd tawat yàlla na yàlla. léegi xam nga ma bëgg a wax li ngay wax ni am na importance trop quoi. parce que ay mais dama bëgg rek nga may ma foofu tuuti parce que question boobu dama ci bëgg a leeral lu leer naññ pour nit ñi dégg ko. waaw man li may profité dugal ci benn question mooy. est-ce que da ngay dëggal li mu wax wala da nga koy wedd. waaw moom ci laa jëm. mais boo nit ki boo ko bëggee wax dara tamit da nga koy am foo koy jaarale. comprendre nga dama ko bëgg a xamal ni ko li mu bëgg a def nii ak teg ko ci la waar quoi. non du cadre de waar dama koy wax li nga xam ni moom la doomu aadama war a dundee. gis nga nit ki daraay àdduna bu mu la jaral ngay toog sa saal mu neex ngay waat ci laa ilaha illallah te mu leer la ni yow li ngay wax nii du dëgg. laa ilaha illallah du ay caaxante daf foor. c'est-à-dire du dëgg quoi. protestant kenn mënu koo seex di wax lu nit di dégg. protestant boo ko seexee sa coach buy wax ak yow boo ko bëggee tontu da ngay yàbbi protestant ba pare. de deux
doomu dàngu tegaat leen combat bi ngeen seetaan ko biñ dawoo roofaloo man damaa bëgg a xam ndax daf maa dóor ma ni wuy arbitre wala doomu dàngu daf maa mbëkk wala daf maa yenn ma at doomu dàngu biñ dawee roofaloo man ak moom maa ko kor chargé ko ay hypercule premier temps fort bi sama premier temps fort la woon man maa ko moom kon bu nee bañ dawee ni runkum daje damaa ni wuy arbitre ba pare mu ci waat laa ilaha illallah nit ñi duñu ay dof ay nit njaay lañ ndax premier temps fort bi premier temps fort soq la woon mu neex ko mu naqari ko bu ko naqaree wala mu weddi ko na tegaat ko non laa loolu moom c'est vrai suñu réalisateur bi dinañ ko tegaat waaw na tegaat dina tegaat waxu doomu dàngu ji waaw teg waxu soq teg combat bi inchallah comprendre nga ndax bi ñu dawee premier moment bi arbitre daa sifflé doomu dàngu gëdd ma wut si ma arrière benn pas mu ñëwaat ma arrière 2 pas troisième pas ma fixé wu mu daw di ma song ma kor ko dugal ko ay hypercule ba mu sigi ma daw di ko attaqué waat mu daw songaat ma kor ko daj ko hypercule mu sigi ma daw war a bëreeg moom parce que doomu dàngu dóor naa ko ba mu miir ci biir combat boo ko tegee di ngeen ci am leer nañ dóor naa ko ba muy miir ci biir combat bi ma buggoon a daw affronté ko dóor ko ba mu wàcc xëy na looloo tax yàlla weer ma bis lan moo tax exploité woo loolu yow nga am occasion boobu te exploité woo waaw mooy parce que combat bi gis naa ni yow des fois da ngay jekku doomu dàngu ba war a daan mu échappé léeg-léeg mu jekku la ba war laa daan nga échappé mais ci dernier moment bi nag ci la chute bi door a ñëwee lan moo tax bi nga amee loolu ci moom exploité mooy li may wax rek lamb bis bi nga war a am ndam boo ñëwee doo def dara sax te da ngay daan bis bi nga war a ñàkk ndam nag la war a may ndam doo fa jaar ndax doomu daangu bi mu ko dóoree ba muy miir su ma dawoon jàpp ko am naa bëre boo xam ne fu mu ko jàpp daan ko